Ok, hein, voilà, machallah, ma ñëw toogaat ak ndaanaan koo xam ne tey ba bu ñu tey bu nit ñi demee tey ba bay def li nga xam mooy comédie c'est grâce à lui Papa Sané li naa la nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax maa fi maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax di kontaan ci daje bi ma daje ak yow macha allah waaw waaw. ok jërëjëf mais mu tey nit ñi ñoo ma yónni mu mel ni mu mel ni Sané buñ njëkk ba léegi waaw maa ngi ñëw danga may laaj ci émission yu njëkk yi ak série yu njëkk yi ak léegi waaw pourtant nag benn la xëy na léegi la technologie bi gën a avancé caméra yi léegi la ñu gën a yees scénario yi léegi la gën a évoluer place yi ñuy tourner maanaam décor yi léegi la gën a yanjak wala léegi lañ ko gën a xoolaat ni ñu koy defare télévision yi koy tegit léegi la seen matériel yi gën a kii mais la ma daan joué laay joué mais gisuma ci benn différence. non si mu mel ni style bi maanaam da nga sonn wala da nga yaay. non yàkkamtuwuma da ngay émission bi dafay def day jël temps. sans dépense yu ne si mooy yi may li wax yi ma wax. waaw moo tax nga war a jël ay mots yu facile damay gis leen saa ngay bëgg a tàbbal ay français bon di kii te man aussi dama am ñu may xaar léegi bu fekkee day yàgg ma wax ñooñu nañ dem parce que man dama laa bëgg dama lay seetaan mu xam naa ni fii ak ay 2 heures du matin 3 heures du matin dinañ pare parce que fi mu toll nii il fait 19h09 ma bàyyi ba fii ak 3 heures du matin rek ma jël sama temps léegi bu fekkee tamit dina gaaw ma wax leen ñu xaar ma. mais papa boo ma respecté lewul ma li naa la mais fii manque de respect amu fi nag yow tamit. mais si. ah non dama ni la bu fekkee émission bi dafay gaaw ma wax ñii ñu xaar ma bu fekkee day yéex ma wax leen ñu dem parce que xam naa ni nii nga ko nar a defee 3 heures du matin fi la nar a fekk loolu laa wax rek. mais ça veut dire man sa la wax da jël temps. wax moo jël temps dama xamul émission bi xam nga dañ naan la émission bi 52 minutes wala 1 heure de temps wala 30 minutes wala léegi mu jeex ma xam. man ni laay mën a waxee sa sentiment si temps bi. am problème jël sa temps non dem leen jiitu leen ma garaawul. non amul problème. da ngay coupé da ngaa gedd. mais yow. mais man nee naa la man jëlal sa temps yow gis naa la yow ku wax ak yow ñaari wax rek nga gedd yow dër nga tàng nga xol impatiente nga. loolu baaxul àddina yow kenn mënul gur sa gàmmu yow ku mer nga mer ku merul nga mer yow maa ngi nee naa la jëlal sa temps ñee dem leen neen maag yow ba fajar nga ni coupé leen da ngay coupé. bul ma si xas bul ma dama waaw d'accord bàyyi ma defal la li gën a gaaw coupé. mën naa moom sama émission heure bu ma nekk moom laay coupé. ana dërkat ak poser question yow doo dem jàngi wax avant tout. mi ngi ñaaw de.